dama yëngal sa cœur ma chérie sa jëkkeur waruma mësa tak li lay mussal ci man moy bul mësa fexé sa jëkkeur tak ma yow lolu ngay bay mais bu sey bi amé bañu fana fanana yalla xamné la fanana fananati fana fana nati titi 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 yakuma ci sénégalais yalla xamné dédé way ñu am do ay way dombu la sénégalais na ñun ñun tuddé ko na ahmadou ñu ko fi tek ci mu nek copy collé papa ñu bu jital ñi mel I am the game man suma génné wi ana game bi dama leen laaj bo leen ma génné wé ana game bi kuy game kuy game fi ken gameul kudul man mayor game bi ñom ñep samay petit lañ samay fils lañ samay jëkkeur yow samay fils lañ kuma ci wo nga wuy ma fof xana nga bëgg ki rek mais ku ci amone occasion nek ak man ben une heure de temps ci neek ñom mom xamna ni bëgg nu waxtaan ñom ñep seen xel xama lan mo ci neek tejj ak boy bi ci neek parce que sama ex jëkkeur lañ xam nañ ma ñom daal neek bi leen ump fi leen ni may vidéo ni wala sama neek bi xel seen xel yëpp ngi ci lal bi ñom ñepp sama ex jëkkeur la no te di tordu ñom ñepp ñu naan boy bi bu mako jappé ya ki la xolal instant do lañ bëgg mais man suma waccio duma lekkat motax game bi force da fay over te kuma yëngalaat nak ma gënna wa yeneen preuve kër yëpp attention mën na dugg à tout moment mën na dugg sa kër bu dé sa jëkkeur maçon la bu dé sa jëkkeur tailleur la man xébuma dara à tout moment dama dugg sa kër perturber sa zone yëngal kër gi daw génn donc attachez vos ceintures et levez la garde ku nelo bama dugg sa kër doto ko defati ndax suma démé sax daf may top nan ma tié ma vie qui est l'homme de ta vie dégg ko nan ma qui est l'homme de ta vie ya osé kay ya xam kay qui est l'homme de ta vie c'est toi l'homme de ma vie deug la ma ngi dem liggéey nak su ko défé ngeen jël information bi avec modération ngeen tempo ko bu ben xol deund bu ben xol djuk tapoté len xol yi ngeen tapoté ko def ci cœur oui parfois yenn yi do xam lu muy nuru do xam ndax soxor la do xam ndax ma tay la yow do comprendre yow ki mu ngi doga marié la moindre des choses bi nga waron gëna mëna def moy nga souhaiter que heureux ménage mais ngay tok diko indil stress wu lune de miel ki soxla na leneen lu dul lool hein ki fu nek ni ñepp nga ko ngab di wax ci mom su ba ko ngone ci kërëm mu ngi doora genn prison muy jema def di bégal bopam di jema faté li fi jaar yow ngay ñew tok fi di wax say bax ak say nek yow da nga xamul ne affaire bi ñepp koy def même mala yi sax dañ koy def nan ay sama kaw lal ak sama kaw li ak goor ñeppay xalaat sama kaw lal bobu nga ñaké fayda parce que jigen moy ko xamanteni au moins day yam ci benn goor mais japp nga ne carrément affaire bi ay tat lak ay wène ak ay gemmiñ ak yu ken xamul vous pensez que c'est ça la vie aduna du lor rek yow doomi ngay am sax après dalay mujjé djépi parce que yene genre ngeen xamné di ngeen dem ba yar sen doomi ñu dem ba mag duñu am sax ban pied sur quel pied danser yene pervertir jeunesse au Sénégal avec ça ngeen tok ci réseaux sociaux yi ku nekk di wone sa bop il faut tamit ngeen jema savoir raison garder nit du lepp lo bëgg wax rek nga taxaw wax ko ñun nekkuñu fi pour yar kenn mais dañ leen bëgg wax rek ne leen amna aduna da ngay jéki am frein fara gemiñ dafa soxla frein parfois du lu jar wax lu jar ta wax nga wax yow ki mu ngi tok la moindre des choses comme nima ko waxe encore une fois nit bu nekké ci bisu banex dang koy jappalé yow ki jëkër ji amna mën na am jigen bu ko neex mais mom la choisir la qu'est-ce que tu peux donner ay ngonlek wak ay ngayek nga mëna joxe sa kaw lal lool rek nga mëna def mëno leneen fi do fi def ba yor fi ñaari leuf benn leuf rek nga mëna am donc tel parce que le fait que nga nan kan ay boy sama kaw lal be ken xamul kaw lal bo dem gis fa leneen tew yaangi jexal naw yaangi jexal da nga xamul la yaangi jexal nak
pour yow affaire yi ngay def ni produit yoy non fu nek ni sa yaram bi dang koy été nga xamul la xalé yu judd 1900 2000 yi ngi ni gën la faré gën la mol bu len xolé ñu melni ay pitaw ay fraise yow fu nek ni jéxal nga dé té nga xamul la jéxal nga rek mais nak kam nga rak ay darami doro il a bien choisi tanul la yow mi nga xamné goro gor ku nek jaar na fa ngay melni basang taleku yow golo yeb ci yow sa kaw lañuy jangé yek ba rakki ay darami xawma rakki ay dara nak mais man mom bëgguma koy toj.